auzu billahi mina seytaani rajim ginnaaw bañ sante yàlla julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbokk jullit yi ak mbokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Touba gi doon ay taalibe te yaakaaruñu kenn ku dul Cheikhul Khadim ginnaaw loolu nag dafa am yenn déclaration yu ñu bëgg a jàllale yàlla daa dogal nag ñu ngi fii ci Paris ñëwoon fi barki démb am ay yitte yuñ fi doon dox ci wante nag nee nañ dellu ci Sénégal fas yéene nekk ci liggéey bi nga xam ne mënta ñàkk suñu réew muy Sénégal développé ba ku nekk gis sa bopp ab yokkute rawatina Touba gi nga xam ne fa la ñu yàlla boole ñu bokk ci njabootu Cheikh Amadou Bachir ibnu Xaadim Rasul kàddu yi nag li ko waral mooy dafa jëm ci askanu Touba rawatina jeunes yi rawatina jigéen ñi rawatina taalibe yi nga xam ne ñu ngi yeewoo Touba te amuñu lu ëpp dëkk boobu la ci dooleeku nag di ko jëmale ci président Macky Sall di ko wax ne ko ñun de xam naa ne gis nga suñu taxawaay 2012 ba yàlla dogal tey ñu ngi dugg 2022 ñu yàgg ànd ak yow di la gunge ci la yàlla li la yàlla dénk ci réew mi ñu gis sa taxawaay ak ci yéene ak liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci Sénégal ànd ak yow bi nag yàlla boole su njabootu Serigne Touba ni ma ko doonee am yenn nit surtout Serigne Touba yoo xam ne ñi ngi nekk Touba bokk ci Serigne Touba yàgg ànd ak yow lu nekk dégg nañ ko lu nekk wax nañu ko wante ñu teewoo bàyyi ànd ak yow ngir gis ne yaa ngi liggéey Sénégal gis ki fi nekkal Serigne Touba taxawaay gim taxawaay sa wet jàpp gim la jàpp def lañ doom di la ñaanal guddi ak bëccëg te ñun xam nañ ci dara te yow moom président Macky Sall xam nga ci dara lépp lu ñu waaye mënta wax ñu dégg ko ngir sa jëmm ngir gunge la ci mandat bi nga xam ne ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi ñëw te nga am ci yaakaar wante dafa mel ni nag président Macky suñ génnee suñu kàddu wax ko dafa am loo xam ne daf ñu metti li ñu metti tuuti mooy lu toll ni Touba di deuxième capitale nga gis ay njabootu Serigne Touba yàlla def ñuy njabootu Serigne Touba yàlla dogal ko ci kattanam di ànd ak yow guddi ak bëccëg ñu jëm ci ay élection yi nga xam ne 2022 la Touba yàlla def ñuy njabootu Serigne Touba yàlla dogal ko ci kattanam di ànd ak yow guddi ak bëccëg ñu jëm ci ay élection yi nga xam ne 2022 la ñun nag yàlla sagal nañu wante waroon nga ñoo gën a dolli sagal ci taxawaay gi ñu am sa wet dégg lu nekk wante nga xool benn waay boo xam ne benn samba boy boo xam ne benn booy boo xam ne tekkiwul dara tey tekkiwul dara ëllëg na ma ko waxee woon mu dëkk Fuuta ay baamam ay baayam cosaanoo fa mu ñëw Touba làqu si fa ñu fat ko mu doon ab taalibe di kàcc guddi ak bëccëg di la nax am ay lobby yoo xam ne na ma ko waxee ne dañ lay nax te dañoo bëgg nga daanu yow président Macky Sall ñu doon ay yamb yoo xam ne ñu ngi gis wañ nekk sa wet di la influencer di la nax xam naa ne bu doon yow képp sa jëmmi bopp lii nga def tey gisu booy boobu muy booy boobu jóg ndax man duma ko tudd sama njàppale tey ndax dama ko siba tudd ndax nawlawuma ko te Touba googu nga ko samp tey si conseil département ba juum nga yow président Macky Sall nit nag booy ànd ak moom danga koy wax li nga xam ne moom la waa dëkk ba di mun ni moom la ñuy wax si suuf nga bàyyi ay sëtu Sëriñ Tuubaa yoo xam ne doomi dëkk ba lañ te am na fu leen nit ñi teg te nit ñi dañ leen di déglu rawatina ki nga xam ne moo am si yow cofeel jàpp la muy Cheikh Mamadou Mountakha doon suñu kilifa am na si ñoo xam ne ñoo ngi lay jàppale am na fu mu leen teg kon te yow président Macky Sall booy teg conseil département wu Touba war ngaa jiital kuy nekk ñi nga xam ne doomi dëkk ba lañ ay sëtu Sëriñ Tuubaa lañ wante doo xool koo xam ne ab doxandéem la woon mu ñëw Touba ñu fat ko te tekkiwu fa dara noonu mu gàttee noonu la mbiram yëpp gàttee nga koy fal ne na jiite conseil département ba ma lay wax ne président Macky Sall nag après élection yi ngay regretter ngay rëccu te loolu nag ñun dañ la kaa bañaloon moo tax ñu génne vidéo bi di la ci xamal ne am na juumte goo xam ne nit ñi dugal nañ la si te ñu ngi la jëmale si kàmm goo xam ne après ngay comprendre di wax nag waa Touba
ak sañcaan yi na ngeen am fulla ak fayda xam ne doomi dëkk bi jiitaluñ ko njabootu Serigne Touba yi nga xam ne dañoo nekk ci wetu président Macky Sall président jiitalu leen benn waay boo xam ne tekkiwul dara lañ fa jiital muy Boy Bobu Diop seen carte fexe leen boobu won ko ginnaaw ngeen sanctionné ko ba bu ëllëgee président Macky Sall buy falati nana fal koo xam ne si njabootu dëkk ba la doomi dëkk ba la jiital ko ngir mu mun a am dal di wax nag sañcaan yi ak taalibe yi ngeen moyele seen carte Boy Bobu Diop jox ko keneen koo xam ne président nana xam ne ña ko dugal si Boy boobu indi nañ ko juumte te dugal nañ ko si guuto goo xam ne après day comprendre élection di wax nag ne Boy Bobu Diop fépp foo xam ne teg nga fa sa tànk Touba ak sañcaan yi man Khachim Mbacké influencé nit ñi ak taalibe yi pour ñu def sanction bañ laa wooteel pour président Macky Sall xam ne yow doo doomi dëkk ba te tekki woo dara dëkk ba te dootoo fa tekki dara ba àdduna tukki ñu xamal nañ la ñun ay njabootu Serigne Touba lañ fa la ñu yàlla boolee te titre foncier la Serigne Touba moom ko muy deuxième capital ñu ànd ak président Macky Sall nañ wane ne président Macky Sall yow bu élection yi jàllee na nga xam ne tekki woo dara Touba te dootoo fa tekki dara président Macky Sall na xam ne regretté lam la sampoon bàyyi fa njabootu Serigne Touba gi ñuy wax président Macky Sall na nga bàyyi xel njabootu Serigne Touba gi lay jàppale te sonn si yow guddi ak bëccëg di dégg lu nekk war nga leen a delloo njukkal waxuma la man sax wante am na ñeneen ñoo xam ne ay surtout Serigne Touba lañ sonn si yow tey booy jiital ñoo nga waroon a jiital wante pas Boy Bobu Diop nga xam ne tekkiwul dara te après élection yi ngay regretté yow président Macky Sall di wax nag Boy Bobu Diop incha allah rabbi ñu ngi ñëw Sénégal pour wax ak Touba ak sañcaan yi pour ñu woote sanction si yow bañ laa wooteel pour président Macky Sall xam ne tekki woo dara Touba te conseil département Touba boobu doo ko jël te incha allah rabbi lu mu la jar nanañ fexe campagne ba liste biñ la jiital du fa am dara te loolu buñ la ko waxee war nga kaa gëm ndax xam nga ñu baax a baax xam ne amuñu lu ñuy tiit amuñu lu ñuy ragal te yàlla bool nañu si njabootu Serigne Touba loolu laa amoon la may déclaré fii si Paris di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan réew mi yàlla na fa yàlla def jàmm Cheikh Ahmadou Mountakha yàgg fa di wax président Macky Sall ñu ngi si ànd ak yow nag wante lii nga def tey metti nañu ba si kanamu yàlla moo tax ñu génn def vidéo bi di xam ne Boy Bobu Diop nañ ko def sanction ba du am dara incha allah rabbi si élection yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh